assalamualaikum togg ya isa mo ñew di len nuyu di len ziar di len dox sen waccuay di len ñaan jam ak salam te diko sakku ci ye ma ñewon nak tay ji indi len tay goûter xalé yi diko amuse bientôt la rentrée des classes legi xalé yi jangi goûter ma indi len tay ji gâteau au coco bu neex bo xamne neex na goûter dina len indi tam gâteau au lait concentré dina ko defat ndax bobu mom nit ñi dañ ko bëgg xalé yi dañ ko bëgg ma sha Allah tay gâteau au coco la indi recette bi ci sa ak len di présenter ci den ñetti nen ben pot yaourt pot bi nak lañu natte yépp gâteau bu simple la té gaaw ki coco la coco râpé dina am farine levure chimique dina am dewline sucre ak essence coco bako ak essence vanille yi dala ci dem ñu dal di commencer recette bi ci bismillahir rahmanir rahim ma tojal len ko ben par ben ba mu jeex tak legi nak gis nga limay def moy dal di def ben poto yaourt bi yaourt nature la bo amé sucre tam yaq na legi poto yaourt bi sinay nak tay nak lepp lu may nat dal di def len bi jël pot bi on est ni ma nat ci sucre ku bëgg nga yok sa sucre nak ben pot lay def ku bëgg sucre pour la nekk nga yok def ben pot sucre nen la ben ko souka ak ben patu yaou nature nga da di mélanger bok legi ay def moy da di ci def dewli ay am ben ko dewli ak ken wa wal ngeen set nak dewlin bu set bi di mélanger di def tout essence vanille di def coco coco râpé bi ñetti ta ñetti pot ci bi rek pot yaourt bi nat ci ñetti po légi mew bi dama ko faté won génné day am mew ben pot wu mew ak genn wal bo len amé kawlé bi rek yok ci touti nok mew ndox la rek bo na té ni bamu fess ben ak genn wal touti ndox rek la am ci ben genn wal mew ndox bo am rek farine ben
li dal moy sa mesure de pauvre jël sa pot yaawul bi nga jënd rek moy def mesure bi yépp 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 mo fay def suma paré dina bind ci souf ci bar bi comme ça bind ci recette bi yépp bat bi ni la wara mel fakk ko may def moy ak ci def ben levure ak ci levure chimique moy nga bëgg wéx gâteau bu neex la gâteau au coco ala yépp ko bëgg ma ko ah li gis nga lay daal jël sa mu jël tuuti beurre rek jël sa loxo wala sa pinceau mieux possible. Masse les poussières, on masse. Garde la farine. T'as tout bien poêlé. Tout est farine, hein? Menu d'accord on va faire yep bamou laal fep d'accord dessin bi nak dang koy feug mou set ni la wara mel legui nak li ñuy def moy da di jël pat bi so paré dañ koy door ni touti pitaal bi mo posé pour mo dal dañ koy door yëngal ko touti ni rek comme may def bi bi lay dawal ñu daal di ko yobbu nak ci four bi légui nak gis nga daal di ko def ci four bi daal di tej 180 la koy def 180 la ko def daal di ko tej ñu xol ñaata heure ma ngi xol heure bi ñaata heure lay def comme ça légui bima ko ci dugalé ci souf la tal légui def na 18 minutes ma ngi xaar tuuti ba tey ba robor yi commencé doore na soo ko fay ci suuf taal ci kaw léegi gis nga mi ngi commencé doore léegi damay fay ci suuf daal di taal ci kaw mu daal di doore rafet ma teggi léegi nag gis nga gâteau bi pare na boo dugalee du takk dara nga xam ne ñor na ngok ngay def moy daal di ko bàyyi teggi ko bàyyi ko mu sedd guy ñu démbale ko léegi nag gis nga ñor na xom macha allah teggi naa ko mënoon naa leen sànq ak paaka bi def na 43 minutes la def ci four bi 43 minutes mu ñor léegi nag gis nga seen gâteau au coco pare na macha allah ngok démoulé naa ba pare waaye ba mu sedd nga démoulé lii nag tuuti kii la miel ku am kii def ko ñu koy waxatee miel wala nga am sa confiture yaay set wala nga am sa sucre glacé la neexee nga def sucre glacé bu la neexee nga bàyyi nii waaw même comme gâteau au coco la moo tax ma def ci tuuti miel waaw muy lem moom laa diw noon ci kaw comme ça ma mën a kii ma nga soupoudré ko ak coco bi ñu ko teg ci kaw nii pour mu rafet masale sànni ko si suñ ko si kamu kii ñu soo dagg
essuyer yépp bamu massé ñu soof ko dagg nag daal di ma sénke. Ah gis nga seen gâteau coco ko pare na gâteau coco moo ko pare na muy goûté xale yi ñuy préparer ouverture yi rek foog ñu dugal lal xale yi tuuti ay gâteau def lan leen goûté chaque année dama koy def dama koy baxantal ma bokk gâteau bu neex macha allah simple na oyof na bu benee nee ñu defal leen gâteau au lait de au lait concentré boobu tamit neex na ñu xaar yeneen togg rek incha allah daggal leen ko avant ñuy dem. Ma dellu si waat bonus comme dañu dagg mos ñëpp di apprécier ma ne leen essayé leen ko neex na defar leen ko neex na dafa woyof c'est léger ba pare neex na trop macha allah essayé leen ko rek ma koy may élève yëpp nag ci ouverture bi di ko commencé si waa jardin yi jëm ba ca kaw waa terminal ak waa université bàyyiwuma kenn élève yëpp laa koy yegkal ma ngoog neex na trop nañ leen ko defaral neex na goûter.